asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata benn pan ci rabiu saani muy weeru rakki gàmm di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett benn pan bokkul ci li muy fàtti lim bu rafet la konte ci talaata ji rafet na li ñu ciy teratira waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanu bés bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji te tuub dellu ci moom astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi xadiisu bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit mooy ki nga xam ne jullit ñi dinañu mucc ci ayu làmmiñam ak ay loxoom xadiis bi Ahmad génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi axrajahu Ahmad. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h44 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent tisbaar 13h19 benn waxtu bu tegal fukki simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h19 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent timis 18h47 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar gee 19h58 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h58 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett di so 18h47 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin